métti si yow. man damaa jàng ba noppi aw ma mënuma am liggéey. mënoo am liggéey ku nekk. mënuma am liggéey ma gis ñoo xamante ni. jànguñu dañ leen a jël recruter leen yóbbu leen fonctionnaire ñu nekk ay fonctionnaire d'état. loolu nag laay ñax. moo tax ngay fëgg moo tax may ñax. loolu moo tax quoi maa jàng bay bëgg a dee déposé kenn mënu maa jël ma gis koo xamante ni bàjjenu gox la. état bi ñu ngi ci fonction publique. jaajëf waay. ay jëf. Ous. baax bi xam nga damay parler journée ko pare. donc les gars état bi ñu ngi fi Mbacké juste rek boo jógee Touba di dugg Mbacké. seretu mbaa bi da ngeen gaan moom sànq lu mu expliqué quoi nee na moom du Sonko moo tax jigéen di fëgg mais étudiant la jàng ba pare amul liggéey ñuy dugal ay bàjjenu gox ay ñoo xamante ni amuñu diplôme ci fonction publique. mais Tobé. waaw man Sall damaa bëgg mu delloo ma sama carte. mu delloo la sax. damaa amee askan wi ak wóor na yàlla. kan Macky Sall. Allez, sors.